AGT News. ay avocat wu Ousmane Sonko dañoo jàpp ne ki nga xam ne moo di maître Dior Diagne ak maître Gabi Sow dañ leen waroon a déglu ñoom ñaar dañoo bokk ci élément clé yi nga xam ni ñooy tax dossier bile di dossier Sweet Beauté ñu mën cee am benn suite bu jaar yoon waaye nag la nga xam ne doyen des juges di Maham Diallo daal dina koy def neexul dara maître Ciré Clédor Ly maître Bamba Cissé ak ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk di défendre Ousmane Sonko ndax nag ñoom nee nañ amoon na latitude maanaam temps bu mat te doy sëkk ngir mu déglu maître Gabi Sow ak maître Dior Diagne ci fàttali ñoom ñaar dafa am ku ci nekk rôle boo joué ci biléb dossier ci maître Dior Diagne la ñuy njëkkee moom mooy jabar ci ki nga xam ni moom moo di Félix Antoine Diome di ministre de l'intérieur ici au Sénégal ministre de l'intérieur ñëpp xam nañ ne lu jëm ci wàllum police ak sécurité wu biir réew mi moom moo ko daal di yor moom Félix Antoine Diome moomule soxnaam di maître Dior Diagne dafa am benn message bu mu doon envoyé bés juum envoyé ko kenn ci avocat yu Ousmane Sonko yi ñenn ñi ngi naan maître Bamba Cissé moo jot boobu lépp message ba ma ngi cee wax naan kii di Ousmane Sonko jarul sax ñu koy tëj dañ koy taqal lii rek yàq deram def ko comme ni ñu defoon Dominique Strauss-Kahn fële ca France ñëpp déggoon nañ problème boobu nga xam ne amoon na fa ndax DSK nekkoon na koo xam ni dañ ko dugaloon ci lu jëm ci wàllum viol ngir yàqal ko lu jëm ci carrière politique am moo tax kenn déggatu ko fenn dañ ko fay carrément ci lu jëm ci wàllum politique loolee moom mooy la nga xam ni moom moo ci am benn ñaareel bi moo di maître Gabi Sow moom bu weesoo ki nga xam ni moo di Mamour Diallo moom mooy ki doon dox yeneen activités yi pour préparer lépp li jëm ci dossier Ousmane Sonko ndax maître Gabi Sow moom mooy xarit ci docteur Alfousseyni Gaye docteur Alfousseyni Gaye il l'a bel et bien dit nee na moom dafa dagg bépp lien boo xam ne dafa dox ci digganteem ak Gabi Sow li ko waral mooy Gabi Sow xaritam la waaye moom Gabi Sow da ko naroon dugal ci ab mbir moo xam ne ñëpp xam nañ nam fa demee docteur Alfousseyni Gaye nekk une personne digne koo xam ne dafa respecté boppam du dugg ci dara loo xam ni dafa dëppoowul ak éthique ak déontologie ba tax moom docteur Alfousseyni Gaye mu ne maître Gabi Sow mi nga xam ne moom la ay avocat wu Ousmane Sonko di sàkku à ce que ñu daal di koy déglu daf ko doon jéem a defloo naka sudul noonu ba mësuta ànd boo xam ni kenn du ko defloo ndax xaalis wala lu mu mënti doon ci àdduna bi maître Gabi Sow moom noonu moom moo wax docteur Alfousseyni Gaye à ce que mu wan leen li nekk ci biir rapport bi te bu fekkee loo xam ne arrangé wul Adji Sarr la ñu daal di koy soppi ngir mën a charger Ousmane Sonko naka noonu moom ci la refusé catégoriquement ne moom agent de police judiciaire kese moo mën a tax moom mu daal di joxe li nga xam ni moo di rapport bi mu def par rapport ak certificat médical bu Adji Sarr lu ni mel képp moo mën a tax mu daal di koy joxe waaye bu dul loolu amul xarit amul àndandoo amul kenn ku ko mën a imposer à ce que mu def ko waaye itam du maletu xaalis biñ ko indil mooy tax mu daal di koy def ndax moom Gabi Sow dafa yabal assistantam jël saagu xaalis comme ni ko docteur Alfousseyni Gaye waxee daal di koy yóbbu ca bureau ki nga xam ni moom moo di docteur Alfousseyni Gaye di ko jéem a convaincre à ce que moom la mu bëgg ñu daal di ko koy defal waaye itam mu jël boobu lépp koppar moom ca la ko refuser catégoriquement ne loolu du ko laal témoignage yooyu docteur Alfousseyni Gaye def waaye itam réquisition téléphonique yi am ci diggante Mamour Diallo Sidi Mohamed Mbaye Adji Sarr ak maître Gabi Sow yooyu yëpp bokk ci war a mën a tax le doyen des juges Maham Diallo daal di déglu maître Gabi Sow déglu itam maître Dior Diagne moo tax maître Ciré Clédor Ly moom ak ñamu àndal ci liggéey bi ñu doon sàkku à ce que ñu déglu leen waaye nag defuñu ko actuellement dañuy déglu procureur daa war a joxe ab avis am par rapport ak dossier bi ñu war a clôturer waaye itam ndax dañ koy renvoyer mu dem ca procès public wala dañ koy yóbbu ca la nga xam ni moo di non-lieu total bi ma mujjee wax léegi nii mooy ba nga xam ni moom la ay avocat wu Ousmane Sonko di sàkku ndax nee nañ non-lieu total képp moo mën a am ci mbir mi ndax bu fekkente ni da ngay daal di atte ab nit balaa loolu di am day am instruction mooy li nga xam ni Maham Diallo moom la nekkoon di def nii instruction boobule dañ ko war a clôturer waaye nag bu fekkente ni dañ koy clôturer dafa am ay décisions yu ciy génn ñaar yi nga xam ne nag moo ci gën a majeur mooy non-lieu wala renvoi en procès public bu fekkente ne renvoi ci procès public lay doon day fekk ne Maham Diallo dajale na bépp xeetu preuve boo xam ni day charger Ousmane Sonko di ko décharger itam mu leer na lii mën na peser ñaari ci balance mu daal di koy jébbal ab juge pour moom mu daal di ci sukkandiku ngir mën a atte diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko waaye bu fekkente ne nag balance la boo xam ne benn côté bi kese moom moo tegu ay poids mais beneen bi dara nekku fa bu boobaa moom non-lieu total la fay daal di teg mooy lan
lan Adji Sarr boobu ba tey indiwul benn preuve buy attesté que ni Ousmane Sonko daf ko violé lépp li nga xam ni moo waroon soutenir thèse viol bu Adji Sarr dafa féete côté ci Ousmane Sonko. muy rapport médical bi mooy numéro 1 bi nga xam ni war nañ cee mën a sukkandiku ngir mën a xam ndax viol am na wala amul waaye rapport médical ba dafa clair docteur Alfousseyni Gaye lam ca wax leer na nañ mooy que Adji Sarr ci 48 heures yi nga xam ne moo mujj amul dara loo xam ne séq nag ak góor benn ñaareel bi moom lam doon wax ne Ousmane Sonko mooy góor gi njëkk ci kawam moom loolu amul ndax dafa am la ñuy woowee perte ancienne de l'hymen maanaam ab ndawam ba mu ko ñàkkee yàgg na loolu moom mooy thèse scientifique bu njëkk bi nga xam ne mooy mën a tax ñu jël boobu lépp dossier yóbbu ko ca tribunal ca kanamu juge mu daal di atte beneen bi mooy Ousmane Sonko dafa ñëw indi leneen lu koy gën a setal mooy que ne dafa indi la thèse du complot bi nag indiwu ko ci ay wax kese parce que li tax ma ne indiwu ko ci ay wax kese Adji Sarr depuis le début jusqu'à présent moom li mu indi yëpp ci ay wax kese la ko teg indiwul benn preuve scientifique indiwul benn preuve matérielle daf ne Ousmane Sonko woo ko violé indiwul preuve daf ne Ousmane Sonko ngeen baal ma moo ko ëmbal indiwul benn preuve ba tey jii kenn gisul ëmb te taxaw na wax ne moom dafa ëmb wëlbatikuwaat ne moom mësul ëmb kon koo xam ne ay kàddoom day teggu ci nu ni mel taxaw di wax ak sénégalais yëpp boo nee Ousmane Sonko daf laa daal di violé daf ñuy jaaxal ñaareel baa ngi noonu beneen bi itam mooy que ne Adji Sarr viol gi nga xam ne daal dina koy jiiñ Ousmane Sonko daf na nag loolee lépp c'est la thèse du complot moom la fa daal di teg mu ne complot la bu état du Sénégal daal di teg pourquoi mu ne état du Sénégal la parce que dafa am kenn koo xam ne loxoom dafa dugg ci mbir mi ba fees ci dell kooku mooy Serigne Bassirou Gueye bu weesoo Mamour Diallo mi nga xam ne mooy tête de liste Serigne Bassirou Gueye Ousmane Sonko def ne moom moo doon jéem a changer PV yi nga xam ne moom moo doon gën a chargé Ousmane Sonko ngir ñu daal di koy mën a tëj PV yooyu ki nga xam ne moom lañ ko chargé woon moo di capitaine Touré fexe nañ ba daxa ko ci gendarmerie nationale bañ ko daaxee nag dafa am beneen ab digne gendarme bu ñuy woowee Jean Baptiste Tine moom bi mu ñëwee jiite leen dafa ubbi ab enquête ca biir gendarmerie nationale enquête interne boo xam ne c'était confidentiel ci lañ trouvé que ne kii nga xam ni moo di capitaine Touré dafa dund injustice ci li jëm ci dossier Sonko ak Adji Sarr te nga xam ne itam kii di procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye ma fi nekkoon moom moo daal di jëf li nga xam ne mooy commande ba moom ak ñoom commandant Mbengue daal di fexe ba changer lépp lu jëm ci wàllum PV bi nga xam ne dafay chargé Ousmane Sonko ngir ñu daal di koy dugal ci boobu lépp dossier naka noonee ca la Ousmane Sonko jël mbir mi teg ko ci table doyen des juges mu nekk rapport interne bu gendarmerie nationale loolu itam nekk une preuve scientifique boo xam ne dafay setal Ousmane Sonko parce que gendarmerie nationale ay agents assermentés ñoo fa nekk maanaam ñoo xam ne dañoo taxaw prêter serment waat comme ni docteur Alfousseyni Gaye waatee comme ni président Macky Sall waatee ci kanamu conseil constitutionnel bi nga xam ne moo ko daal di installé kon nag seeni wax ak seeni ay rapport nekkul caaxaan nekkul lu ñuy fowee ñaari preuve scientifique mi ngi noonu que ne ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko dañ ko doon jéem a comploter ñetteelu preuve scientifique bi mooy réquisition téléphonique yi par rapport ak complot bi dafa am li nga xam ni mooy réquisition téléphonique yi ñu mën a def maanaam dem ci waa Sonatel leen génneel leen ñu waxtaan bi doxoon ci diggante tel et tel numéro bañ demee ci Sonatel gis nañ ni Sidi Mohamed Mbaye Mamour Diallo ak maître Gabi Sow ñoom ñett ñëpp daan nañu waxtaan téléphone bi dafa njiitu Ousmane Sonko ba ko Adji Sarr di porter plainte ca gendarmerie nationale ci lu jëm ci wàllum viol ce qui veut dire que kon bu fekkente ne ñoom ña nga daan déggante au départ cela veut dire que kon am na lu ñu doon waxtaanee am na lu ñu doon nas te loolu ñu doon nas yëpp mbir mi daf cee daal di bokk kon maître Gabi Sow yoon la woon Maham Diallo daal di koy déglu maître Dior Diagne yoon la woon itam Maham Diallo daal di koy déglu waaye comme te demee na fi nii dafa am loo xam ne mënut a ñàkk mooy li maître Ciré Clédor Ly daal di teg sur la table lam fa teg nag méttiwul mooy Maham Diallo doyen des juges warul yóbbu mbir mi ca tribunal du yoon li mu war a def mooy non-lieu total parce que non-lieu total mooy loo xam ne yow amul benn preuve boo xam ne dafay tegu ci kaw kañu accusé au contraire ki ñu accusé moom daa waroon sax toog di xaar ki accusé indi ay preuve am mais Ousmane Sonko moom pour mbir mi gaaw waaye yomb itam ndax sénégalais yi sonn nañ ci dossier bi mu dem indi mbooleem xeetu preuve teg ko ngir wan ko ñi nga xam ni ñoom ñoo yor boobu lépp dossier ku ci mel ni Maham Diallo ngir ñu daal di gën a gaaw ci mbir mi waaye xam nga li ma wax yëpp ay preuve scientifique la mais dafa am beneen preuve boo xam ne mënuñ ko tuddee preuve scientifique waaye preuve la à l'appui parce que kat li nga xam ne moo permettre ñu daal di koy am c'est la science mooy enregistrement yi ki nga xam ne moo di Baye Mbaye Niass di MC daal di def enregistrement yooyu science la waaye nam ko defee mën nañ jàpp ne justice après mën na kaa réfuter naan waaw da nga enregistré nit sans pour autant mu am autorisation waaye nag lu ci mënti am mooy enregistrement yi lam génnee ci dëgg moom moo ñu intéressé te dëgg gi mooy Adji Sarr en personne moom moo cay wax te dem na ba ca bureau doyen des juges ne ko kii di wax nii mën a kon nag
il n'y a plus rien à dire amatul loo xam ne dañ koy wër-wërloo di ko tergiverser li am ci mbir mi mooy Maham Diallo ci liñ koy xaar mooy mu jël dossier bile daal di koy yóbbu ca non-lieu buñ noppee nag daal di tourné waat ubbi beneen ab dossier boo xam ne day ñeel Ousmane Sonko cette fois-ci moom au lieu muy nekk l'accusé waaye day nekk l'accusateur maanaam Ousmane Sonko moom mooy nekk partie civile bu ko defee Mamour Diallo maître Gabi Sow maître Dior Diagne Serigne Bassirou Gueye Sidi Ahmed Mbaye Viviane Wade chauffeur ba ak ñëpp ñi nga xam ne laalee nañ ci mbir mi ñu daal di janoo ji jëflante nag pour wan leen que ne 14 morts yi am fii ci Sénégal gars yi fàttewuñu ko waaye itam lépp luñ fi causé comme ay dégâts par rapport ak bi le dossier kenn du ko bàyyi mu sedd ndax li mu yàq ci réew mi moo ëpp li mu fi daal di defar. AGT News.